asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu topp ci seen chaîne Serigne Djily TV maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara ku ci ne sa tur ak sa sant. tey nag dañoo dikkaat ak yéen ci beneen tegtal bu am solo ba tey lu jëm ci gone. xam nga ne xale dafa bari maraaxil yu muy jaar yoo xam ne bu ci ne dafay laaj ñu càmbar ko di ko nemmiku du ko wutal ay ñaan saa yu ne bu tollee ci bu nekkee ci biir yaayam bu ñu ko imbee maanaam bu gane àddina buñ koy nàmpal ba buñ koy boot man ngi naanu tere bootal ak bu tollee ci ñu war koo nàndal ñu koy nàndal ak bu demee ci bu tolloo ci war a sax ay bëñ yooyu yëpp dafa am ay maraxil yoo xam ne day laaj ñu koy saytu ak a càmbar bu baax ndax xale dafa mënul boppam dara. tegtal biñ leen bëgg indil nag mooy xale boo xam ne dafa toll ci sax yi bëñ. xale boo xam ne dafa toll ci sax yi bëñ moom it dafa laaj ñu koy nemmiku ak it di ko toppatoo di ko wutal loo xam ne da koy saral ndax jamono jooju ba ca tolloo day bari lu ci wàll si ci wàllu baatin moo tax nga gis yaare yaram wi di tàng wala muy sibru ak yu bare bari ñàkk lekk ak gémmiñ gi di tàng jër mel ni luy génn saxaar. dinaa la ca baaxee ñaari tegtal benn bi tegtalu wolof lay doon muy tegtalu cosaan beneen bi ci des tegtalu alxuraan lay doon moom it incha allah bu yomb def bu yomb jàpp lay doon. bu dee tegtalu cosaan muy tegtalu wolof da ngay fexe ba am bëñu semmiñ ñuy jaay garab danañ koy faral di ko jaay bu ko defee boo amee bëñ bi ñu ëwal la ko bu koy ëw nag na bàyyi cat li ci feeñ mu def ko téere baat te bala nga ko takkal nag na jant bi sox waaw boo ko ëwee ba noppi bala ko takk ci waxtu jant bi sox da koy takk. mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci xale boo xam ne toll na ci am ay bañ. ba tey tamit boo jëlee baatu wala daalliin xam ne mooy baat bi mujj ci suratul fatiha mooy boo xëyee nga jàng wala daalliin juróom-ñaari yoon tifli ko ci gémmiñ gi wala nga ëf ko ci su ngoonee nga jàng baatu wala daalliin juróom-ñaari yoon ëf ko ci gémmiñ gi wala nga tifli ko ci ndànk. yaar yooyu daal boo ko dee jëfandikoo yàlla dana ko seral ba dangar ji bu nekkoon téeméer dana wàññi ko ba ci juróom-ñaar fukk. baaxe naa la ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.